ko xaw soxna jaara sa géej gi aduna manu ko xaw leen si wal ci ni aw sin malikin manu am jaara soxna jaara sa géej gi alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gannaaw bi santaate borom bi subhanahu wa ta'ala ñu ngi julliwaat ca sangam ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey sant Mawlana si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul tey ñaanal xalifatul aam li tarixatil muridin Serigne Touba Serigne Mountakha Al Bassir sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér waaye di jiite ci sunu nuyoo ak sunu ziyaara sunu Serigne sunu wasiila sunu bunt ci Serigne Touba Ahmadu Xaadimul Xaadim waaye su Serigne ahli Ndaam Serigne Xaadim Gédel borom Ndaam loo di ñaan loo mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér seen daara Mame Diarra dellu si waat ci beneen jotaay ànd ko ak Gaydel TV ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne nii moom mooy màggalu Sëñ Bamba gi di tukki bi yoonu géej gi comme ni ma ko waxee woon bii weesu ndax lu nu mën a am àdduna ak alaxira moo nu ko may ba Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni xarajtu yawma sabti saamini ashar li xidmatil muxtaari fi sahri safar waaye nag tey ñu am ay gan yoo xamante ne nii mooy muxsinaatu borom daane soxna Mami Gaydel kañ ji fas yéene ñoo waxtaanal ci li nga xamante ne nii moom mooy yoonu géej gi tàmbalee ko Ndar ba Ndakaaru waaye soxna Ndeye Gaydel Ndiaye tamit doonaat ki nga xamante ne nii moom mooy sunu jàngkat mu bokkaat ci ñi nga xam ni ñoom ñooy muxsinaatu borom naam yi ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne nii moom mooy yoonu géej gi ànd ko muxsinaatu rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin te kon billahi ñépp dem niiraan ne dogana dem gi wala nasraani te kon billahi ñépp dem niiraan ngir booba doomi soxna yaa ngi kaan dogu seefi wuuri fab nasraani jaxasoo kàngam yak nasraani defi xaadi ñii di ànd ak naari ñii doomi soxna daal di sampi daara te donga yaa jigéen ñi mel ni saaram siri man ak saara yenn caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet caawo sëriñ si ànd ak buuri fab di daani ñele di tux di foo ñele ñeley wënde ñeley dandaani ñeley tariyaaxi ñeley waañaani góor ak jigéen jaxasoo di jaaxaan lamb yogor sabar yépp jaaxaan kenn matul xalqale walillaay kaa nga ki foore faf di jaanillaay islam di jooye kenn yo génn gàddaay sawu jant fépp mel ni lambaay Seex Bamba dal di ñaan ci barke bi yàlla may shafii'u kulli jiil may xaadim rasul fi soodaan may ramu xarqa bi ani niiraan ndeysaan masha Allah rabbi soxna Ndeye Gaydel xasida ci nuyoo bi am na solo lool di jasaaw sa ko yoonu géej gi xel yëpp demal na ci yoonu géej gi waaye xel yëpp demal na ci ki nga xamante ne nii mooy ku tedd ki Mawlana si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul ci jasaaw sa ko bi waaye man de wax dëgg yàlla daanu naa ci bàyyi ndongo jàmm xasida gi tubaarkàlla masha Allah rabbi kon dañuy dalal ki nga xamante ne nii moom moo war a yore waxtaanu tey bi muy soxna Mami Kandi ñu bàyyi ko kon mu nuyoo soxna Mami tafaddali masuura barke borom na alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh gannaaw ba ñu santaate yàlla julliwaate sangam ba tey sant Serigne Touba Xaadimu Rasul di jiite suñu nuyoo ak suñu ziyaara suñu sëriñ suñu wasila suñu buntu ci Serigne Touba Serigne Xaadim Gaydel Lo borom daal
di ko ñaanal loo ndax mu yàgg fi lool te antu ko ak wér di am mbégte ci dalal bi ngeen ñu dalal ci daaray Maam Jaara jërëjëf soxna Aïssatou Gueye. macha allah rabbi soxna moom ci nuyoo bi am na solo kon dañuy dugg ci sunu thème mubasharatan di yoonu géej gi wante nag jataay bi weesu woon ñu ngi woon ci tukku bi yoonu géej gi waaye fan lañ taxawee woon ca Louga waaye Serigne Touba Xaadimu Rasuul ku nekk xam na ne bi ma jógee Louga Ndar la dem kon nag Ndar am na lu fa xewoon te Serigne bi def na fa diir wante foofa ca Ndar Serigne bi mu fa defee diir am na lu fa xew tey nag yaatu na lool tey nag daanaka li ëpp ci li waral màggal gi bokk na ca la fa xewee muy foofu ca Ndar kon soxna Mami ana lan moo xewoon foofa ca Ndar ak lan moo taxoon ku tedd ki Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daal di yàggoon foofu ca Ndar. jërëjëf soxna Aïssatou Gueye ci laaj bu am solo boobu ndax ginnaaw bi nga xamee ni Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bawoo na foofee ca Louga ci tàkkusaan gi mu ngi agsi foofee ca Ndar laata termis di jot nee na it kër Ahmed Khoureychi wala daal di dal la desoon ci weeru safar wa ak weeru gàmmu wa ku tedd ki mu ngi xamal ni ñaari weer yooyu di safar ak rabiu awal sunu borom may na ko ci ay may yoo xamante ni ba lislaam sosoo ba tey kenn mësu koo am nee na it foofee ca Ndar fa la mottalee xasida asmaawu ahlu badri Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu ngi xamal ni foofee ca Ndar dañ na fa ay métit yu tar yoo xamante ni du ko nettali kenn ngir teggin yi nga xamante ni moo dox ci digganteem ak boromam zalika tarbiyu xayrul lazi laa yamuut te loolu li ko waral nee na tarbiya gi nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala mu ngi koy tarbiyaal boppam moom mi nga xamante ni mooy dundu te du faatu. macha allah foofee itam ca Ndar Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba def na fa ñeent fukki tuuti maanaam weer ak fukki fan yu mat sëkk la def foofee ca Ndar te it booba la waraloon ku tedd ka yàgg foofu booba conseil privé ba dañoo dajaloo di seet ak a xalaat nan la ñuy def ku tedd ki looloo waraloon mu yàgg foofee ca Ndar ba ñu noppee nag ci la ñuy xool anam nu ñu koy def ñii ne nañu ko tëj kaso ñu ne bu ñu ko tëjee am na pexey génn wala waa réew mi ñooy dajaloo fa ñu ko tëj kon boobaa faw ñu génne ko ñii ne nañ ko rey ñu ne bu ñu ko reyee kon waa réew mi ñooy révolté ko ci kaw nguuru France ñii ne nañu ko génne mu dëppook moom la mu bëggoon ak li yàlla bëggoon ci moom ak li rasulullahi bëggoon ci moom ndax lu ni mel moo doxoon ci yonent bi loolu nag moo waraloon képp ku fiy sëriñ woowoon nañ la sabab ba nag moo di ñu signé loola wax loola yàlla du buur alxuraan ay gént la yonent bi kenn yónnewu ko ñoom it tubaab bi xamoon nañ ne am na lu nekk ci Cheikh Ahmadou Bamba loo xam ne li ñu bëgg du ko wax te li ñu bëgg du ko def ba ñu tàmbalee nag woote ba ndax 84 lañu woon ñu woote numéro 1 di Serigne Kokki Mouhamadou Aminata Yàlla Jóob ne ko seedeel ne yàlla du buur alxuraan ay gént la yonent bi kenn yónnewu ko mu daal di lànk ñu daal di koy jël sànni ko ca kaaf ga gaynde ga daal di koy jëfandikoo ñu daal di dellu woo numéro 2 Serigne Màkka Birama Xaadi ne ko mu seede ne yàlla du buur moom it mu daal di lànk ñu daal di koy jël sànni ko ca kaaf ga gaynde ga daal di koy jëfandikoo ñu woote numéro 3 Serigne Balla Cokket ne ko seedeel ne yàlla du buur alxuraan ay gént la yonent bi kenn yónni ko moom it itam mu daal di lànk ca lañ ko jël sànni ko ca kaaf ga gaynde ga daal di koy jëfandikoo waaye nag Seyda ba ñu agsee ci numéro 4 di Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul borom 18 safar ki waral màggal gi maami Serigne Mountakha Al Bachir dafa jël xalimaam samp signé ni xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad yàlla rek ay buur keroog lañ ko jël sànni ko ca kaaf ga keroog Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba nee na gaynde ga dafa waaf ni xar mu gis boromam nee na keroog nguur ma mu yoroon ak tàndarma moom la jëloon di ko ko xontee te kenn ku nekk xam nañ gaynde wata boor la ndawal lay dundee ba mu noppee nag ci loolu ci la dellu ca 80 yi ndax 84 lañu woon 4 yi lañu woo ñett ña ñoo fa des kenn rek a dellu si muy bàyyi Cheikh Sadio ba mu yegsee nag ca lañ ko laaj ne ko ana noo def ak gaynde ga mu ne leen ku takkook rasulullahi te muy dëgg ci yow boo dajee gaynde gaay nooy itam daal di waaf ci sa kanam loolu moo xewoon fa Ndar looloo waral suñu sëriñ suñu wasila suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Khadim Lo Guédel borom daam daal di wax ni yaa génne l'islam ci ak noot Ndar la yaay ka fa daan l'islam bu doon daal tey yaa bu doon garab rek yaa tax mu xëy ami reen yaa génne l'islam ci ak noot Ndar la yaay ka fa daan
lislaam bu doon garab yaa tax tey mu xëy ami reen sëriñ Xaadim Lo ne sëriñ Tuuba yaa génne lislaam ci ak noon ndar la yaay kafa daan lislaam bu doon garab yaa tax tey mu xëy ami reen moo tax Seex Bamba naa may na ma deluk islaama sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu yàlla ne astaxlis ku teg li nafsi maa gën a yey ci Bamba doona xab si keroog la ñaan buur yàlla yoonu géej ga ngir bëgg a liggéeyal Mustafa may géej ga ngir booba wuur yaa ngi koy xëccoog sëriñ si kàngam yaak tubaab ya naa ko merci aduna alaaxira faf di ko giroo ku ne ne maa koy jël te naa sama goro ba Xaadi moom jaxate naa ko irkan jengal te jublu wunti wóori cey kon Seex Bamba naa ko asbiyal ilaahu dahran wala ilaha illallah Seex Bamba naa ko xasbiyal ilaahu dahran wala ilaha illallah bilaay man alal du tax ma jeng jàngal ma saaru hut ne kon doo jeng billahi taalaay xanaa yow xalamoo laa tarkanoo ila allazina zalamu xaaloo li yarkan mooy jawaabu Xaadi Bamba ko tontu woon wa anta Xaadi keroog la Bamba gin banaa billahi tey fase naa àdduna jublulaahi keroog la Bamba gin banaa billahi tey fase naa àdduna jublulaahi xasida ci Jazaawu Sakoor yoonu géej gi man boo jëlee rek macha allah dama bëgg nga bàyyi ndax njàng mi neex na paseefu na waaye nag boo koy jàng ñëpp dañuy dund li nga xamante ne ni moom mooy màggalu Sëñ Bamba li nga xam ne lu ñu mën a am moo ñu ko may macha allah rabbi njàng mi neex na tey paseefu na wante soxna Mami moom damaa daaneel sànq ndax sànq bi mu nekkee fee ci li nga xamante ne ni moom moo di Ndar maanaam ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul diir ba mu fa am ak yàgg nga fa def te moom sëriñ bi dafa wax ni foofee ca Ndar dañ naa ko loo xam ne dama ko nettali mbokk nga teggin bu dox sama digganteeg sama borom mu ne wala xaytu fii tilkal muddati fii tilkal jazirati maa asma'u abadan te antubal maa xayri masuur mu ne foofa ca Ndar dañ naa ko loo xam ne dama ko nettali mbokk nga teggin bu dox sama digganteeg sama borom wante nag lu tax mu ne zaalika tarbiyu xayyul lazii laa yamuut boobu la tarbiyu mooy tarbiyee sama borom mi nga xam ne mooy dund te defaati waaye nag man danga maa daaneel ci bàyyi Serigne Saliou macha allah rabbi ca bureau ba ca Ndar waaye ak la mu seede am na solo lool macha allah wante ku ne Ndar ni Ndakaaru soxna Mami Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu mu jógee Ndar Ndakaaru la dem wante Ndakaaru lu bari xew na fa Serigne Touba def na fa ab diir wante fa lañ ko jëlee yóbbu ko fi nga xamante ne ni moom mooy yoonu géej gi te lu nu mën a am moo nu ko may waaye Serigne Touba ca Ndakaaru dañ na fa loo xamante ni nii yéeme na waaye lépp mu sante ko borom bi subhanahu wa taala kon soxna Mami dañoo bëgg nga dikkal ñu ana lan moo xewoon foofa ca Ndakaaru Serigne Touba Xaadimu Rasuul ba keroog mu ni tegg tànkam topa bismillah. jërëjëf Seyda ginnaaw ba nga xamante ni Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jóge na Ndar mu ngi jubali foofee ca Ndakaaru Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu ngi xamal ci bésub alxames la jóge foofee ca Ndar ci bésub ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru gàmmu wa nee na ma ngi ko fekk itam mu daal di wóor nee na ba mu egg ma ngay egsi laataa timis di jot nee na ba mu egsee ca lañ ko nekk daal di koy wóolu si fekk ma ngay nekk di wàcc waxtu wa ak tokkoor ca lañ ko daal di wóolu si mu wuyu nee na naka mu yegg si fekk na waajal nañu néeg bu tuuti te lëndëm it te xasaw lool nee na bépp bon rek ma nga fa woon ay ràbb ay pont lépp a nga fa woon nee na naka mu agsi dafa muri kaala gu njëkk gi daal dellu muri ga ca des daal di muri ñetteelu kaala ga sànni ko ca biir néeg ba nee na keroog ba mu nee tegg tànkam ca néeg ba nee na ràbb dafa sar ba bëtt tànk ba ca kaw nee na keroog saalituma de ndax ñaari saar yi gën a gudd
moom laa fa julli ñaari rakka di ko delloo njukkal suñu borom rakka bu njëkk ba mu daal ci jàng Bakara rakka ñaareel ba mu daal di jàng Ali Imran di ko delloo njukkal suñu borom di ko gën a wan wàkkiirlu gi nga xamante ni moom la wàkkiirlu ci moom nee na keroog ndeyam soxna Jaara moo ko fa njëkk a fekk di ko ñaax ak a dolli ndëgër laay li ko soxna si doon ñaax nag ak a dolli ndëgër laay moo di soxna si daf koo xamal ni yow yaay jaam bi nga xamante ni bi nga ganee àddina dangaa yëkkati sa loxo ndeyjoor daal di ne yàlla suñu borom dinaa la jaamu lu la kenn mësta jaamu daal di dellu yëkkati ba ca des ne yonente bi dinaa la liggéeyal lu la kenn mësta liggéeyal ginnaaw loolu nag rasulillahi fekk na ko fa di ko ñaax ak dolli ay ndénkaan nee na it keroog wax na fa ak yonent ba loo xamee ni kenn du ko xam fii ci àddina ginnaaw ba nga xamante ni yonent bi jóge na fa nee na kii di Jibrilu Israfilu Mikaa'ilu ñoom ñépp ñëw nañ fa di ko ñaax ak dolli ndëgër laay ginnaaw loolu nag ca lañ koy jafale yóbbu ca bato ba nee na keroog ba mu ne tegg tànkam ca bato ba ca la am garaatu Xaadimu Rasuul nee na itam foofee ca bato ba ñaari muritam yu dëggal ya ñaari taalibeem ya fekk nañ ko fa mu di Cheikh Ibra Fall ak Serigne Manoumbe Mbacke ñu di ko wan ak naqar ak di méttitlu moo yëgal leen ni delloo na leen seen borom delloo na leen dénk ki nga xamante ni mosu koo dénk dara ba di ci am lu ko metti kon nag na ngeen wéy ci liggéey te xam ne liggéey bii maa ko sàkk ci sunu borom te li fekk tukki bi jagu seeni mbir du jat ak mbir keneen kon nag looloo waral Cheikh Moussa Ka wax ni bu dul woon ak demam gi wolof nasaraan te kon billaahi ñépp dem nii raam sunu sëriñ nag sunu wasila suñu yaakaar tey ëllëg dellu wax ni yow yaa yow képp ku mën a doon tey jullit bu dëggal taxaw ca kaw wax ni jaajëf Sëriñ Tuuba yow yaa yow képp ku doon tey jullit bu dëggal taxaw ca kaw wax ni jaajëf maam borom Tuuba borom daan ne Sëriñ Tuuba yow yaa yow képp kum doon tey jullit bu dëggal taxaw ca kaw wax ne jaajëf maam borom Tuuba Seex Bamba ne sababu xaybati an Allah araada an anaala minhu jaaha wa nakuna shaafi'an li qawmi wa nakuna xaadiman fi dawmi keroog la Bamba sanci baari bisni xaalixil baraaya baari fekkoon na taalibe ya gor ca weela mu romb gor ba góor gu yàlla yeela ba mu amee juróomi weer fa baari di dugg xalwatu di ñaan lil baari seytaane dem ruuxale koog nasraani ne leen jihaar lay fexe fi Sodaani tubaab ba yónnee fay wisit lu kër ga di seet balak doom gis fa téere war ga ca moomaat la yàlla xar seen xol ya def ca ragal Seex Bamba soppi xel ya ca moomaat la Bamba xar seen xol ya def ca ragal Seex Bamba soppi xel ya ca moomaat la yàlla xiir borom Ndar mu woo Sëriñ Tuuba mu wuy ji leen Ndar Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di niroo gaynde baati mu boole koog waa dinu naan Demba Kebe tubaab ya naan leen Bamba laay fa beebe ba mu demee noon ba yor leetar ba ni leen garab wanqaas ya mooy tiitar ba danaa folet wanqaas ya deddi boot ba sànni ca àll ba tasaare jal ba Maam Abdullah kalaame koog borom Ndar mook Ibra Fatim Saar ñu dëkke Dar-Dar njortoo kolam da jul bi buuram Ñooro mbaa Seexu Maalik ba imaamu Ñooro mbaa Seexu Abdul Xaadir Tijaani ma xëri Samba Saajo fil jiiraani ca moomaat la tenta noor kalaame Seexi Bawal ngir bëgga fay lislaam jarbaat ba moo jébal woon dem tuubi ndeyam di jooy mu naan ko tuubi ruubi Seex Babakar Jargaan Sëriñ Mor Maani Sëriñ Aliw Juuf ñalee ko daani
keroog da leen a boole fa pencum lambaay naa leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay keroog da leen a boole sol ci wërmbal ñuy kenkenoo far ba jaagay dërbal muy bég ci ay gobar di feeñal dam di boole dóor ak yeew amul far jam te naa baleen Seex Bamba ma rendi murid yépp ma nga naan ba mandi te naa leen baleen Seex Bamba ma rendi murid yépp ma nga naan ba mandi murid ya naa ko Bamba nas na ruuy yow ma alastu yow faral tey nooy murid ya naa ko Bamba nas na ruuy yow ma alastu yow faral tey nooy murid ya naa ko Bamba nas na ruuy yow ma alastu yow faral tey nooy ذلك اللمين والسبوت إذا ذكرت ذلك المبيت وذلك الأمير والسبوت ما صار دار إلى الجهات بأرواح نفسي ولكن لما عن الماء soxna Ndeye Gueye xasida ci barkeelu bi am na solo lool macha allah rabbi wante nag xol yëpp delluwaat na ci ku tedd gi Mawlana si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dangaa bàyyi rek waaye man doyul ma macha allah rabbi ci jazaawu sakoor bi yal na yàlla gën a wéral baat bi ci barke borom daam loolu wante soxna Ndeye manikaay yi ci waxtaan bi fee ca Ndakaaru soxna Ndeye Ndiaye moom danoo daaneelaat waaye fee ca Ndakaaru tamit yéeme na lool macha allah rabbi comme ni nga ko waxee Serigne Touba Xaadimu Rasuul man fa daj wante Serigne Touba Xaadimu Rasuul nee na si Saadu Abi wax na ko yow Xaadimu Rasuul keroog bañ la boole nagu njëkkwul yow kese nga nekk ci mbeddi Ndakaaru yi ana nan nga def nee na Serigne Touba daf ko tontu daal ne ko man Xaadimu Rasuul maay jëmm joo xam ni su ma xalaatee keneen ku dul borom bi subhaanahu wa taala damay àggu ca saasi wante nga ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul keroog ba mu ne tegg tànkam ca bato ba ci la am garaatu Xaadimu Rasuul Serigne Xaadim Lo Gaydel borom daal sunu sëriñ sunu wasiila ñu nangoo ci ay kàddoom mu ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul bis mag ñi laaj nañ ko xanaa kañ nga tudd Xaadimu Rasuul nee na sëriñ bi ni tekk daal di leen ci zaahir wala ci baatin nee na mag ñi tekk daal ne ko waaw Mbàkke xanaa ci baatin mu ne keroog ba yàlla bindee ruuhu Seydina Muhammad man Xaadimu Rasuul ci laa doon parasool di keral ruu gi keroog laa tudd Xaadimu Rasuul wante nag nee na keroog ba mu ne tegg tànkam ca gaal ga ana alamani rahmaani fi safina bi annani xadimu zimmatillah kon tukkib Sëriñ Tuubaa bi lu nu mën a am moo ko may bu du woon ak jamono bii wolof nasaraani te kon billaahi ñëpp dem neelaani di ko Sëriñ Xaadim Gaydel borom naa wax yaa génne lislaam ci ay yoon nan la yaay kaka daan lislaam ko dul karam yaa tax tey mu xaj am leen yow yaa képp ku mu doon tey ku dëggal taxaw ca kaw wax ñu jaajëf moom Serigne Touba kon tukkib Serigne Touba bii lu nu mën a am àdduna ak alaaxira moo la ko may weer wii ñu nekk di weeru safar bi lu nu mën a am moo la ko may waaye bis bi dëgg mën nañ ko ñuy amaat mbégte bu baax a baax ci dalal gi ak waxtaan wi waaye nag njàng mi xol yëpp tooyaan na maanaam man bëgguma woon ngeen bàyyi ndax xol yëpp delluwaat na ci ku tedd ki Mawlana si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xanaa dañ leen di joxaat ci dage ci beneen yoon ànd ko Gaydel TV di bàyyi foofu suñuy kàddu di ñaanal suñu sëriñ suñu wasiila Sëriñ Xaadim Gaydel mu yàgg bi loolu tam ànd ak wér wa aaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil aalamiin